xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Jean-Michel Sène di directeur général bu ASER yëkkati na ay kàddu daal di joxoñ benn contrat bu toll ci 60 milliards de francs CFA te ñu jébbaloon ko Thierno Alassane Sall ginnaaw ba mu fi daan nekk ministre d'énergie ci régime président Macky Sall te kookee amuloon ci ay njuuj njaaj si li ni mel kii di Jean-Michel Sène ne lu muy sàkku ci Thierno Alassane Sall moom mooy ñu daal di amal akub débat public contradictoire si bi nga xam ne Thierno Alassane Sall moom mooy tànn journaliste bu leen di invité tànn jour bi waaye tamit daal di tànn heure bi ne Thierno Alassane Sall bu ñemee nañ daal di toog ñoom ñaar ñu daal di waxtaan jëmale ko ci kan moo gën a daal di nekk akub directeur général bu baax ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di Thierno Alassane Sall moom moo fi nekkoon ministre de l'énergie ci régime président Macky Sall ci atum 2015 jàpp atum 2017 te ne si li ni mel kookee di Thierno Alassane Sall dafa signé woon akub contrat ngir daal di taal ay lamp daal di koy jëmale ci ay dëkk yu nekk ci réewu Sénégal nee na contrat boobee da koo signé woon ci lu tolloog 60 milliards de francs CFA ngir mu daal di mën a réaliser projet boobee te ne si li ni mel kookee di Thierno Alassane Sall jotoon naa décaissé lu tolloog 45 milliards yi nga xam ne Sénégal yi yëpp ñoom ñoo ko daal di bokk ngir daal di yóbbu courant daal di taal ay poto lampe ci lu tolloog 1144 dëkk ci réewu Sénégal te ne kookee di Thierno Alassane Sall dañ ko joxoon délai wu 12 mois maanaam ci at la waroon a amal li ni mel waaye ne kookee di Thierno Alassane Sall ci at moomee lu tolloog 368 villages rek la daal di yóbbu courant daal di ko fay taal ne si li ni mel desoon na lu tolloog 768 villages yi nga xam ne kookee di Thierno Alassane Sall waroon na faa yóbbu ay poto lampe daal di fay taal courant donc ne kookee di Thierno Alassane Sall may na ko occasion ngir ñoom ñaar buñ toogee mu daal di koy wax lu sabab projet yooyee mu entamé woon en tant que ministre de l'énergie ci réew mi di Sénégal mujj ko woon a àggali te mu jëloon lu tolloog 45 milliards daal di ko ciy dugal te xaalis boobee ba tey kenn mënu laa wax fu mu daal di jaar. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.